ndax bëgg nga doon koo xam ne foo génn dañ lay jox cër dañ lay respecté tey dañ lay bëgg boo ko bëggee diglu ma wax la laata ma ci ñëw s'il vous plaît abonnel te nga like vidéo bi bu fekkee li ñuy def neex na la merci kontaan nañ ci bu baax a baax aywa diglul ma wax la ko bi ci njëkk mooy articulate yourself maanaam leeralal sa bopp waxuma la nag nga dem jënd saabu ak diwukaay di diw sa bopp ngir leeral déedéet waxuma loolu mais li mu si jublu mooy lépp luy dugg nay leer bu mel ne xobu garab di talax-talaxi doo xam fooy teg sa tànk lépp la wax ni mën nga ko na fekk nga mën ko te itam lépp looy wax na doon dëgg lépp looy jëf na doon dëgg lépp looy seq ak nit na leer na jëfin bi rafet tamit aussi loolu lu jar a bàyyee xel la fexeel ba fooy dem baa nga jóge fa nga wàcc fa way wu rafet loolu day tax sa cër du ma sa yàqu waaye boo dee def foo dem wàcc fa effet bu bon wala effet bu ñaaw non day tax maanaam kenn du la respecté du la jox sa cër aussi tamit kenn du bëgg a jëflante ak yow ñetteel bi mooy non bàyyi ma yam fii ba ngeen wax ma dollil bu ko defee ma xam ba xam mbir mi intéressé na leen wala intéressé wu leen bu ko defee wan leen yeneen mbir yu gën a garaaw nga xam ne maanaam nit ñi danañ la bëgg tey danañ la respecté gars yi abonné leen te ngeen like vidéo bi